سبيله كل يوم وكل عبد لكربي يلد منه كربلاء Allah wasbuna
Yeah.
yalla nu yalla fayal bay ablay na ñepp wiir ci côté yi ñu togi fofu parce que khalifa délégation bi départ nañu nan damay ñaan adjudant bi le tej porte bi feulé ku ñew na wiir ci dem na le parce que place fess nañu dimbali ila la ma bay lay ba na yalla no ni fi am cadeau moy bay magou bay mamou seyna mandion prefet estrigne ta dañ kay ñaanal dimanche kon mi ngi non ha seyni ciow do mu seyni ablay dañ ko waccel kamel dimanche inshallah rabbi mo bëgg nak ñetti ñette yi ngeen may jox seyni bu neex joxal mu ñu ko fele waaw joxal bako wa malike yi ana anta xawma ki wala fale wal ana jaar ba dafa ñew han wala c'est bon mo ngo joxal mako kofu wa malike anta wala yasin wala anta jox rek baax jox ma ñette ñette bu saf bismillah ala ya ilahi la ilaha illa la la ñu ngeen way sikara jaayu aywa la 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 la
lay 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 délégation bi mu and man serigne magum keur suma mané and ak ñom and ak doomi malika ma ñimé tay ñom ñi ñom ñoo ci japp ngeen ñaanal leen yalla
yalla sutural len sam len ci fa la tok parce que tay li ku gis xamni état tek na fi loxom ci war may bay lay papa ngeen ñaanal len parole bi nak serigne mamour la ak bayma ndjor ci gudina ñu ngi yakamte deglu suñu waju lu mu gëna gatt dal don na gëna bax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam Gracias.
sahaba manam presse nationale rds ñoo la presse ci ngeen yëpp ci réew yi dafa koy gàttal rek dama tuddi yam yaatu groupage sa doom maam du gaas ñëw na ci jës yëpp ci groupage yéen ci léegi ñëw guuti ci ba 4h du matin muy ñaanal ay taxaw ñu dinaa la ko wax parce que man tekk dinaa la ci tuddi yow naa ci oose tekk moom saafu ñaan ci moom bàyyi ko si dem delluwaat parce que man dinaa yéen loolu la la ko xamal moom néw rek seigneur li maam du doom waa seigneur Baye bu juwaay bu tubaab wax dëgg yàlla ñi mu fii yabal itam li mu leen sant la ñuy def li mu leen sant du tere maa ngi leen ciy ñu yëgal seigne bi Diarra Thiaw moo yor waa ñu ne xam ngeen ne wax xew xew yi wax waa Diarra de ren dépensé na 1 million franc CFA loo xam ne lu loo waroon a def moom def na ko ci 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 Dakar kii itam ñëw na kii Amérique d'ailleurs Amérique joxe nañ seen participation Italie Espagne yooyu yëpp ak école Serigne Pape Mbaye bi nañ ci def ñooñu ñëw